أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار، جعله معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقي نيوغي انتسون برضة المدية في مدعي خير البرية. ورطان بلتا إن شاء الله في الفصل الثالث بنت جرم بندر ميغي جانغالي في شرف القرآن الكريم، tedd nga alquranul karim wa mat'ihi ak tagg gu muy tagg alquranul karim. kon bunt bi loolu lay jàngale, tedd nga alquranul karim ak tagg gu muy tagg alquranul karim. mu mel ni day bëgg a tagg am côté mu biif loxoom ni bàyyi ma daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat duhura naaril xira laylan ala alami. daani bàyyi ma wa wasfiya ma melal ayatin ay aaya alquran yi xam ne daharat feeñ na lahu ñeel ko duhura naaril xiraa comme feeñu bernde xiraa laylan ci guddi ala alami ci kaw montagne yi. mu ni bàyyi ma melal aaya alquran yi xam ne ni mu leeree ak ni mu mel mi ngi mel ni feeñu li xam ne mooy safara bernde arab yi lañ daan def. ku yàlla mën a gan nga am alal da ngay dem ba ci montagne yi di fa rey ay gàtt di ko wàjji di lekk ak itam di taal fa di fa joxe li xam ne mooy ay meew. ku gëlëm guddi itam bu séenee tàkk-tàkk boobu daan keekat am na ku fay berde maanaam mu dem fa. comme kooku réer séen ko gindeeku noonu mu gindeekoo nee na alquranul karim noonu lay gindee noonu la leer. waaye nag loolu kinaaya la ci maanaam nit ki koy def dafa tabe. dégg nga ki koy def itam maanaam kuy berneel nit lay nekk. arab buñ ne maanaam nit këram dafa am dóom rek kinaaya la ci dafa tabe. waaw ndax ñamuy bernde ak yu mel noonu. kon daal noonu muy gindee moom safara bernde boobu ci lëndëm ci waaju réer alquranul karim ay noonu lay gindee. mu ni fa durru yasdaadu xosnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu xadran xayra muntazim. fa durru wurus yasdaadu dana doollee ko xosnan ci taar wa huwa moom muntazimun fekk dañ koo noske def ko moom nekk caq jigéen ju rafet sor ko takk ko. waaye walay sa yen xusu den mi wàññeeku xadaran ci dayo xayra muntadim bu fekkee kenn noske ku kenn takk ko. wurus moom wala or wala jama buñ ko defaree ba mu rafet jigéen ju rafet takk ko darajaam dana yokk. waaye même bu loolu amul itam am na daraja pare. fa dur alquran yasdaru dana dooleeku xosan ci taar wa huwa moom muntadimun fekk dañ ko way. waaye walay sa yan xusu den muy wàññee ko xadaran ci daraja xayra muntadim bu fekkee kenn wayu ko. alquran moom buñ ko jàngee wala ñu way ko darajaam dana yokk. waaye buñ ko jàngul wayu ko itam fekk am na daraja pare ndax waxu yàlla la jóge ci yàlla. wala nga ne fa dur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasdaad dana dalee ko xosnan ci taar wa huwa moom muntadimun fekk dañ koo way tagg ko. waaye walay sa yan xusu den muy wàññi ko xadaran ci daraja xayra muntasim bi fekkee kenn taggu ko kenn wayu ko. fa ma tataawulu amalil madii ila ma fihi min karami axlaaqi wa chiyami ayatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bil xidami. mu ni fa ma tataawulu defuy guddlante amalil madii ay mébétu tagg ila ma jëm ci na xam ne fii nekk na ci min karamil axlaaqi ci tedd ngay jukkoo wa chiyami ak i jukko ba léegi. axlaax karamul axlaax mooy tedd ngay jukkoy bitti yi. karamul chiyam nag mooy tedd ngay jukkoy biir yi.
nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du guddante ci ay mébét tagg maanaam mën a tagg ay jukkoom yëpp kenn mënu ko jukko yu biir yi ak yu biti yi man ciy def rek la nga man ndax itam yàlla moo ko jëkk tagg wa innaka la ala xulqin azim alquran nag mu ni ayaatu xaqin aaya dëgg la min arrahmaani mu tukk ci yàlla muhdathatun mu nekk lu sos nuzuluhu maanaam wàcc gi mu wàcc dafa sosu ni mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk téere yooyu dafa sosu waaye nag qadimatul lu jiitu la sifatul mawsuuf bi yore melu aju melal ji bil xidam ci lu jëkk melalu aju melal ji bil xidam ci jëkk boo xoolee alquran xadimam nga xam ni waxu borom bi tabaaraka taala la yàlla xadim la moo tax waxam xadim la waaye nag boo xoolee wàcc gi mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàng gi ñu koy jàng moom da ngay wax ni muhdas la moo tax ayatu xaqin min rahmani muhdathatun waaye nuzuluhu qadimatun nag sifatul mawsuuf bil qidam alquran boobu nag méngoowul ak benn jamono rek alquran day atte ñuñ démb ñu wax ca ba mu leer nañ wax ñuñ tey wax ñuñ suba lam taxtarin bi zamani wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an iran daamat ladayna am na ñuy def noonu am ñuy wax daamat alayna fa faaxat kullu mujizatin min annabiyina id jaat walam tadumi muhakkamatun fama tubqina min shubuin li si shiqaqin dégg nga li si shiqaqin wa ma tabqina min xakam alquran lam taftarin lënkaloowul bi zamani ci benn jamono yëpp la lënkaloo jamono yëpp la ànd la jamono yëpp la mën a àtte wahiye moom alquran ay tuxbiruna moo ñuy xibaar an il maadi ci delluwaay ma yowmal qiyaama wa an aadin ak gir aat wa an iramin ak gir iram kon nag bu waxee li passé wax li ñëwagul li teew mu ta wax alquran mooy atte ñuñ démbuñ wax ci ñoom mooy atte ñooñ ëllëg ñi mooy atte itam ñooñ tey daamat sax na alay naa ci ñun wala daamat sax na la day naa ci ñun fa faaxat kawe na kullu mujizatin bépp mujiza may xar baax mine nabiyina bu tukkee ci yonent yi is jaat ba mu dikkee te walam taddumu te saxul xam nga yetu yonent yàlla Musaa waak yu mel noonu yëpp safara sama Ibrahima baak yooyu yëpp ba mu dikkee itam saxul bu ko alxuraan netti lu woon kenn du ko xam te mooy la góor go wax ca xilaas law lam lahu min al mu'jizat al ghurr jumlatu ma lil anbiya waaye bixtisaas al fadli wala wasani mboolem lu yonent yi am ci ay mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ba am lu ñu amul waaw waaye nag bokk na ci li nga xam ne am na ko te ñoom amuñu ko alquranul karim bi nga xam ne dafay sax ba yawmal qiyaama te ñoom seen mu'jiza ya saxul da nga koy dégg rek ñu di ko nettali moo tax daamat alayna fa faaxat kullu mu'jizatin min annabiyina it jaat walam tadum alquran muhakkamatun li ñuy atte woo la fa ma tubqiina du sàkkoo desal min shubuin ci benn lënt-lënt dañ koy atte woo amul benn lënt-lënt moom alquranul karim lépp dafa leer nañ li si shiqaaq yi ñeel borom juyoo ñu juyoo ñëw ci alquran mun leen a atte amu ci xanaa sa dégg-dégg moo fa du àgg waaye alquran ñi juyoo rek buñ dikkee mën na leen atte moo tax muhakkamatun li ñuy atte woo la fa ma tubqiina du sàkkoo desal min shubuin ci benn lënt-lënt li si shiqaaq yi ñeel borom juyoo wa ma tabqiina du sàkkoo desal min hakamin ci benn atte bu mu waroon andi andiwu ko dégg nga pour nga alxuraan atte la pare nga ni damay ñaan appel amu ci waaw lu mu la atte rek day leer nañ ñi du ñaan du jar nga ñaan appel maa xuribat qattu ila aada min harbi aada al aadi ilayha mulqiya salami raddat balaagatuha daawa muaaridiha radd al guyuuri yad al jaani an al xurumi laa maanin ka mawji al bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al xusni wal qiyam maa xoribat musta xeex xartul mukk ilaa aada lu dellu na min xar bi tukki ci xeex ba aadal aadi ka gën a nekk noon ci noon yi ilayha jëm ci alquran mulqiya salami muy aji sànni loxoy jàmm di jébbal teg ay ngànnaayam alquran ku ma sa xeex ak moom dégg nga nekk noonu alquran day mujj da ngay yóor say ngànnaay moom alquran karim alquran ni mel ci balaaxa mu ne raddat delloo na balaagatuha balaaxa alquran daawa muaaridiha
wooteeg aji gaarlanteeg moom ñi ñëw ci alquran di ko jaay balaaxa da leen di delloo comme raddal xuyuri comme delloo ko fiir yeddal jaani loxo aju tooñ anil xorom bi ci njaboot ku am ay njaboot yu jigéen góor ñëw fa bëgg fa def nag su noonu te fiir lool boo dikkee maanaam nem lay delloo nee na alquran noonu la delloo balaaxaam ñeel ñi nga xam ne dañoo am balaaxa dégg nga moo tax lu mel ne alquran kenn mënu ko wax waaw yàlla wax na leen bu ngeen mënee ngeen indi fukki saar wala ngeen indi benn saar wala ngeen indi sax xadis bu mel ne alquran waaye mun ñu ko waaw mun ñu ko kon raddat balaagatuha daawa muaaridiha raddal xuyuuri yadal jaani an alxurum laa ñeel na alquran maanen ay maanaa ka mawjil baxri comme duusu géej fi madadin ci tëbb duusu géej bëri na de bu wàcc rek moroom yi yéeg bu wàcc moroom yi yéeg noonu duusu géej bëree noonu la maanaa alquran bëree wax nañ Cheikh ne Tijaan nee na zahir bi rek am na ñetti téeméer firi baatin bi am na ñetti téeméeri firi ñooñu nag ñoo dégg alquran waaye bokk na ñuy jaar fi baat bi rek kon laa maanin ñeel na ko ay maanaa moom alquran ka mawjil baxri comme duusu géej fi madadin ci tëbb waaye woo foo ko jawhar yi fawe na kawe na wurusu jawhar fil xosli ci taar wala xiyam ak daraja maanaam alquran ci boo koy xayma moo gën a foor wurusu jawhar ci taar ak ci daraja fa ma tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al ikthaari bi saani xarat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad safirta bi xablillahi faatasimi in tatluha xiifatan min arri naari lada adfata xarra lada min wirdiha shabimi nee na fa ma tuaddu deful lim wala tuxsa deful takk ajaibuha ay kéemaane alquran kenn mënu koo lim kenn mënu ko takk wala tusaamu def ñu ko waxaale ala iksaari ci bëri bi saami ci yokkot da nga ko ñëw ci moom pour lim ko da ngay mujj yokkot rek dégg nga da ngay mujj yokkot kenn mënu koo lim kenn mënu ko takk moom kéemaan alquran te boo ko doon jënd itam doo ko mën wala tusaamu ñu ko waxaale ala iksaari ci bëri bi saami ci yokkot buñ la waxoon na muy jar da ngay yokkot alquran daal xarat sedd na bihaa ci ay aynu qaariha bëtu aj jàng ko ki ñëw di jàng alquran bëtam sedd na guy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti bët a ngi nii tànk tegguñu seen bët ñu ngi leen di biral tuyaaba kii xool waajuram wu jigéen wala wu góor di ko xool bëtu ñeewent ñu ngi koy bindal tuyaaba tànk tegguwul bëtam kii xool kaabatul muazzam ñu ngi koy bindal tuyaaba tànk tegguwul bëtam waaye kii xool alquran karim ñu ngi koy bindal tuyaaba tànk tegguwul bëtam moo tax xara sedd na bihaa ci aaya aynu xaariha bëtu ak jàng fa xultu wax naa ni léwoo ñeel kii jàng alquran ni ko la xas safirta tuufu nga yow mi jàng alquran kon faatasi mi na nga ngooy bu baax jàpp bu baax bi xablillahi ci buumu yàlla alquran al karim huwa xablullahi almatin mooy buumu yàlla gu dëgër nee na kii xam ne muy jàng alquran tuufu na de waaw am na ngañaay bu rëy rëy kon na nga jàpp ba mu dëgër ndax alquran boo ne woon alif laam miim muy ñetti xaraf yàlla faye la ci fanweeri tuyaaba kooku ko jàng min baqara ila naas yàlla rek moo xam tuyaay bi waaw ndax benn xaraf bu nekk maanaam fukki tuyaabal te itam am nañu ni sax boo ne woon alif laam miim alif gi day nekk benn laam gi day nekk 30 ndax moom lay fi miim gi day nekk 40 ci ay tuyaaba am nañu ko dégg noonu ndax bu ne ak adadam ak limam boo waxoon Chine muy 1000 dégg nga xam ne bu nekk xarafam lañ la koy fayee kon daal alquran yàlla rek moo xam dayoom kon xara dégg nga in tatluha xiifatan min xarri naari lada adfata xarra lada min wirdiha shabi in tatluha ndegam jàng alquran xiifatan ngir ragal min xarri naari lada ngir ragal safara lada boobu dafa mel ni adfata fay nga xarra lada tàngaayu lada min wirdiha ci ndoxum alquran shabi mi bay ñu sedd nee na yow mi nga xam ne yaa ngi jàng alquran ngir ragal safara lada te safara bu métti la mi ngi mel ni ba nga koy jàng jël nga ndox mu sedd sotti ko ci safara lada boobu ndax xam nga ni ndox moom day fay safara yow mi jàng alquran nag yaa ngi fay safara waaw yow mi jàng alquran di musu ci alquran safara maanaam di musu ci safara boobu la wax di jàng alquran di musu ci safara safara mooy mujj musu ci yow ndax seddaay bi nga koy
bi nga koy sotti dégg nga moo tax ma ne in tatluha xiifatan min xarri naari lada atfa taxarra lada min wirdiha shabina boo jàng alquran ngir ragal safara lada yaa ngi fay safara lada boobu ci seddaayu alquran ndox mu am alquran boobu ka annaha alxawdu tabyadu alwujuu bihi min alusaati wa qad jaauhu kalqumami wa kasiraati wa kalmiizaani macdilatan falqistu min xayriha fi nnaasi lam yakun laa taxjaban li xasuudin raa yunkiruha tajahulan wa huwa aynu xaasiqi lfahimi qad tunkiru layna dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamm taama almaai min saqami nee na kaannaha dafa mel ni aaya alquran alxawdu déeg la bi nga xam ne mbalka la bi nga xam ne tabyadu dana leeral al wujuu kanam yi bii ci moom min al usaati tukkee ci way may waxat jaawuhu dikkaloon na kal xumam comme kër yi ni ñu ko mën a misaale mooy ki nga xam ne avant muy jàng alquran da nga kaa foto woon fekk ca fa muy jaayee kër yi ak ay tënneem ak yu mel noonu nga bàyyee ba mu pare ba sangu ba sañse nga foto ko ñaari foto yi ni ñu wutoo ni ñu wuutee mooy avant ngay jàng alquran ak ba ngay jàngee alquran ki jàng alquran nee na ka annaha alxawdu dafa mel ne nga benn mbalke bi nga xam ne ca sango ba nga xam ne tabyadul wujuh bii sa kanam day leer nañ kon alquran day leeral kanam min al usaati tu ko ci ay may yàlla waxat jaawu kal umam te avant muy jàng alquran kanam gi dafa mel na këriñ ndax ñuul alquran wa ka siraate comme siraat dégg nga wala aw yoon ci jub wakal misaani comme balance maadatan ci mandu waka siraat comme siraat maadatan ci mandu gis nga siraat danañ ko jéggi bi xadari amalihim kemtalaay seen jëf yu baax wala seen jëf yu bon bu dee jëf yu baax nga gaaw lool bu dee jëf yu safaan ba na nga yeex moo tax waka siraat comme siraat rek maadatan ci mandu wakal misaani comme balance maadatan ci mandu balance la nga teg rek la lay peeseel alquran noonu la mandoo mu ne fal xistu maanu sax min xayriha bokkute alquran lam yaquma du jub fi naas si nit ñi moo tax atte buñ teg te fekk teguñu atte alquran balaa ëllëg ñu folle ko indiwaat benn atte waaye atte alquran rek mooy atte bi nga xam ne dafa jub kocc dégg nga xam ne bu ñu ko tegee du aaje ñuy tegaat benn atte ne na alquran nag ak li muy baax baax da nga gis ko añaane wala ko weddi waaye du tee xam na ni alquran mooy dëgg de nit yenn saa yi mu weddi mbir mi xam ni mi ngi koy weddi waaye xam na ni dëgg la wala mu weddi ki nga xam na ni dëgg la yenn saa yi nga añaane sax ki nga xam ne boo duggee sa biir néeg bu guddi jotee ñun la boo yeewoo nga mel ni diw da ngay yàkkamti bët set dégg nga kon laa tax jaban bul yéemu li xasoo di ñel ko añaan ki xam ne raa ak gont na yun kiruwaa di weddi alquran bu ci yéemu kooku da koy def te jaaxulan ngir réerlu rek jaxlu mooy réer carrément mais kii rek te jaaxulan ngir réerlu rek moo tax mi koy def te waxu moom mi koy def ak di ko weddi ak di ko añaane aynul aasixi bëtu aji ñaw la fayéen kay ji dégg la alxuraan ko weddi dafa xam nga mooy dëgg ndax waxu yàlla la bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala xattun ki dana weddi al aynu bët dawa shamsi leeru jant min ramadin ngir wànnent nit dana wànnent xool jant bi tey jant bi leerul de te fekk jant bi leer na bëtam moo leerul waaye kii weddi alxuraan itam xolam moo leerul moo tax xattun kirul ayna dana weddi bët daw a shamsi leeru jant ngir lan